am na leneen lu mu waxaat ne daganul ci way gëm yi muy lan li mu wax ne laa yaxillu lakum an tarisu nisaa karhan wala taaduluhunna li tadhabu bi baadi ma ataytumuhunna illa an yaatina bi fahishatin mubayyina ba fa aaya boobu yëpp yàlla tamit bokk na ci li nga xam ne daganal ko ci way gëm yi bokk na ci donn ab jigéen ci force comme li ñuy wax donn ab jigéen comme ci misaal di ngeen faral di dégg ñu ne maanaam nit ki maanaam sa rakk comme ni ñu ko daan jàngale sa rakk dina am soxna wala boog sa mag dina am soxna yàlla dogal mag jooju wàcc liggéey bi mu wàccee liggéey ñu ne yow rakk ji mën nga koo doon yàlla nag mu ne daganut ci ñun nii doon jigéen ci force comme jigéen jooju ñu ne par force dañ koo war a doon lu ci ëpp sax soo ñëwee ci suñu société yi doonte sax am na loo xam ne lu mat a bàyyi xel la suñuy wax ci wàllu donn bu njëkk ba dañu daan jàngal ne maanaam suñuy wax wàllu donn rakk mooy donn waaye mag du donn loolu nag mooy loolu yàlla jàngale ko ci alxuraan yàlla li mu wax rek mooy warut ci ñi nga xam ne dañoo gëm ñii donn jigéen ci force waaye waxul rakk ji moo war a donn waxul na mag ji warul donn loolu moom du njàngale yàlla loolu ci téere yi la ne waaye nekkul ci alxuraan yàlla moom warut ci ñi nga xam ne dañoo gëm ñu doon jigéen ci force loolu rek la wax saa bi dégg su xam ne yenn saa yi su ngeen ñëwee ci suñu société bi mooy li tubaab bi di wax la levira nga xam ne léegi da ngay gis góor goo xam ne dafay nekkoon am soxna si am ak moom ay njaboot mu bàyyi koo fi wala sax mën na ñàkk am njaboot mu bàyyi koo fi ñu ne léegi na ko rakkam doom lu ci ëpp nag soo ñëwee ci suñu société yi lu ci ëpp luñ ciy def mooy koo xam ne ci misaal benn dafay bàyyi njaboot lu ci ëpp sax rawatina yenn saa yi su fekkee dafay bàyyi njaboot bàyyi fi alal da ngay gis ne famille ku góor ki nga xam ne moo wàcc liggéey dañuy daj coono bu ne ngir soxna si maanaam ñoom kenn ci ñoom mën koo doon ngir alal ja mën a des ci kër ga léegi nag yàlla li muy jàngale fii mooy ndaw si su fekkee ne bëggul yow ki gëm ki yow la yàlla di waxal xamal la ne la yow ndaw si su fekkee ne maanaam bëggul warut ci yow nga koy doon ci force nga xam ne nekkul ne yow par force da nga koo war a doon ndaw su bëggul daganul ci yow su bëggul rek daganul ci yow nga xam ne loolu tamit bokk na ci li nga xam ne yàlla mu ngi xamal ne loolu li mu xaraamal ci ñun la li mat a xam nag mooy sëy ci boppam nekkul ne yàlla bi mu yebalee yonent bi ñoom ci lañ tàmbali di def loolu lu jiitu yonent bi nit ñi daan nañ sëy yàlla day ñëw di organiser nga xam ne am na loo xam ne daan nañ ko def te mën na caa ñàkk wala sax te bokku ca lu nit ñi di xóotalal seen bopp la bëri na yoo xam ne ñu ngi koy jafeel te yàlla jafeelu ko soo ñëwee ba ci ñun suñ société yi fii maanaam ni nga xamee ne takk soxna noonu lañ koy jafeelee su ngeen demee ci alxuraan du ngeen fa fekk lu mel noonu am ci beneen point boo xam ne tamit nit ñi daan nañ ko laaj comme fii Sénégal lu ci bari su ngeen ñëwee da ngay dégg ñuy wax naan mbiru ay ayloo yi nag ay question la yoo xam ne souvent affaire ma lu ci bari sénégalais yi dañuy posé question yooyu di wax ne mbiru ay ayloo di wax naan maanaam nit sax di nga am sa soxna ba noppi njaaloo ak moom su fekkee ne léegi da ngaa sàcc ab ay wala nangam damay leen wax ne nag maanaam li ñuy wax sàcc ab ay loolu mbiru nit ñi la organisation boo xam ne nit ñi seen bopp ñoom ñoo ko tëral yow yaay organiser sa kër na man kat sama kër nii laa ko bëgg a doxale loolu nag munuñ caa tudd njaalo li ñuy wax njaalo bi yàlla di wax loolu munuñ ko caa tudd munu caa amit nag ndax yàlla bi muy wax njaalo da koo définir ci alquran ci sootu muminun bi mu waxee ne walladina bi mu waxee ci xaddaf lahal muminun bi mu demee ba ci suuf wax na walladina hum li furujihim xaafizun illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum gayru malumin fa man ibtaga waraa dalika fa ulaika humul aadun njaalo ci fan lay amee ci dem ci ku dul sa soxna wala koo xam ne du sa jaam dem ci ku dul sa soxna wala ci koo xam ne du sa jaam foofu la njaalo di amee loolu mooy doon njaalo waaye sa soxna soo xam ne yow yaa ko takk loolu moom njaalo amu ci yenn saa yi tamit da ngay dégg nit ñi di wax ne maanaam loolu sax da nga koy dégg ndax damay wax ne loolu yàlla jàngale na ko ci alxuraan di ñu wax affaire ay ayloo yooyu yàlla am na lu mu waxoon yonent bi moom ci boppam ci moom diggante moom ak ay soxnaam naka la ciy doxale naka la koy organiser
naka la koy organiser donc nag li ko yàlla waxoon xam naa ne loolu moom góor ñu ko mën a doxee fii du yomb te it li may wax sax li muy jàngale mooy li nga xam ne mag ñi daan nañ ko def nga xam ne da ngay am sa néegu bopp jigéen ñi ñoom am seen néeg te loolu tamit ba tey alxuraan lu mu jàngale la comme ni mag ñi daan def fii nii comme yàlla soo demee ci suuratu ahzab li muy wax naan turji man tashaa'u minhunna wa tu'wi ilayka man tashaa'u wa man ibtagal mu teg wa man ibtagayta mimman azalta fala junaha alayka zalika adna an taxarra a'yunuhunna ba fa aaya boobu yem nga xam ne yàlla ci boppam dafa waxoon yonent bi ne ko comme ay soxnaam moom mën na héberger comme mën na woo ku ko soob ci moom comme aussi mën na wax keneen nga xam ne mën na woo ku ko soob ci ñoom wala mu négloo mu xaarloo keneen ku ko soob kenn ku ko soob ci ñoom nga xam ne léegi maam su ko soobee mu ne yow diw kaay wala su ko soobee mu ne diw léegi yow mën nga dem fee wala nangam loolu la yàlla jàngale te soo liiree aaya boobu di ngeen fekk ne yàlla loolu la ci jàngale ci moom naka la war a doon doxalee ci wàllu organisation ci diggante moom ak ay soxnaam comme li may wax ba tey tamit comme góor ñi am seeni soxna góor ñi am seeni néeg jigéen ñi am seeni néeg su ngeen demee ci wàllu fase ci sootu tallaq yàlla li muy wax naan yaa ayyuhan nabiyyu idha talaqtumu nisaa fa talliquhunna li hiddatihinna wa ahsul hiddata wattaqullaha rabbakum lu mu ca teg mooy laa tuxrijuhunna min buyutihinna nga xam ne soxna si su yàlla dogalee nga ne yow da nga koo fase balaa muy génn kër ga dafa war a jàpp idda te idda ji moo ngi koy jàppee yow ci sa kër donte bokkut ak li ñuy pratiquer fii mais loolu suñ yeggee ci waxtaan yu jëm ci wàllu fase su boobaa dinañ ci ñëw dina gën a mën a yaatu ba nga xam ne léegi nit ki dina mën a xam exactement lan la yàlla wax ak lan la yàlla waxul yàlla li mu wax ko mooy bu leen génnee ci seeni néeg ñoom wala yaxrujna illa an yaatina bi faahishatin mubayyina wala bu ñu leen génnee lu dul na dañoo def ñaawteef bu leer waaye nag ndigalu yàlla ci loolu mooy bu ñu leen génnee ci seeni néeg waaw léegi ñoom dañuy am seeni néeg ci barab booba